أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وخير خليله وسلم تسليما mbokk yi ñu ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di nuyu waa réew mi nga xamante ni moom la ñu waa man na sabax ci seen gàmm gi nga xamante ni ren jii la 29e édition chaque année ñu def lu mel nii waaye di ñaanal ki nga xamante ni moom moo waral lii lépp di Serigne Babacar Seck di jàmbaaru Cheikh Laye boobu di ko ñaanal suñu borom fan ak wér xam ngeen ni ñu ngi toog koo xamante ni jàmbaar la di wëlëre Serigne Babacar Seck di Serigne Samb Baye Samb Baye boo xamante ni wëlëre Serigne Babacar la tey ñu dalal ko si suñu plateau Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la ziara jaajëfale di la masaw sa teewaay ci jotaay bi mel nii waaye nga nuyoo ak ñi nga xamante ni bokk internet yi nga xamante ni ñoo lay alhamdulillah macha allah alhamdulillah ñu ngi sant yàlla di wax subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kontaan ci interview bi nga xam ne tey ñu ngi koy def ci jotaay bu tedd ñu koy defee ci place bu tedd di ko defee ci waxtu bu tedd di am mbégte jàkkaarloog yow di nekk say laaj ci wàllu bu nekk waaye di ànd ak mbégte ànd ak mbokki taalibe yëpp teew tey ci jotaay bi ngir Serigne Babacar Seck mi nga xam ne tey moo ñu indi teranga ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi macha allah macha allah ñu sant yàlla bu baax jaajëfal la ci sa teewaay waaye plateau bi li tax ñu koy faral di ko taxaw ci yu mel nii ku nekk xam ne ni tolluwaayu màggal bi bu agsee fii kilifa yëpp dañuy ñëw moom Serigne Babacar ci yaatalam ak ñëpp kenn ku ci nekk bu ñëwee dañu yéen a moo tax ñi lu ni mel loolu rek la di santaat yàlla bu baax ci sa teewaay waaye li ñuy jiital rek ci liñ la bëgg a laaj mooy sa diggante ak Serigne Babacar macha allah waaw Serigne Babacar Seck suñu mag la waaye suñu Serigne la yàlla dafa def ñu nekkandoor ci dëkk bi man ma nekk mu xadamu Cheikh Ibrahima Niass moom mu nekk dégg nga mu dégg nga jëwriñu Mame Borom Touba waaye mu nekk loo xam ne ku yaatu la ci jàngale maanaam jikkoom rek moom école la jikkoom école la waaye maa xam dèjà dafay nekk seetu boo xam ne ku xam ne ci gis sa bopp parce que yàlla daf ko wee samp mu nekk koo xam ne lépp luy baax rek dafa daje ci moom bu fekkee ne da ngay sopp nit ngir jikko boo gisee Serigne Babacar Seck da nga koy sopp su fekkee da ngay sopp nit ngir lan yaatu boo ko gisee da nga koy jàpp bu dee da ngay sopp nit itam ngir xam-xamam boo ko gisee da nga koy jàpp boole maratib yi nga xam ne moom la ñu nattee ak Serigne nga xam ne Serigne mi ngi koy nattee ci juróomi maratib mooy xabiran nasihan kaamilan arfani imaman salihan juróomi yëpp dafa daje ci moom mooy ki nga xam ne moom Mame Borom Touba kim ñuy wax ci Tazawudu Sixaar boo ko jàngee ci muqaddima bi di la wax ne wala yazaalu aabidan li rabbi koo xam ne daf lay xommat jëmale la ci yàlla nga xommatu ànd ak kooku nga xam ne mësta dëñ moom ci topp yàlla jikko jooju maanaam mooy jikko Serigne Babacar Seck jikko ju mel noonu nag soo nee yow ootekat di oote ci diine dafay baax nga ànd ak jikko yooyu di leen roy man personnellement sama référence la boo xam ne dama koy roy ci lu bari waaw xam nga moom ku baax rek da nga koy bëgg waaw sëñ Babou Seck képp ku baax rek da nga koy bëgg koo gis mu yëg jikko rek xamal ne jikko bokk ci nit ñi yàlla mais képp ku baax ndax sëñ Babou Seck doo natt ci moom jikko rëy doo natt ci moom kiñaan doo natt ci moom lu muy mbaax waa koo xam ne léppam baax la waxam dafa baax jikkoom dafa baax ay doxalinam dafa baax yaram dafa baax kooku amul def lu may topp rek roy moo tax man bi ma nee ndaw nekk fii di ote ma naw jikkoom ci ni muy doxalee ak na muy jëflante nit ñi ma xam ne kii dëgg rek ku ko bëgg rek nitu yàlla dëgg nga bëgg te yàlla boo bëggee ay waliyoom dana la boole sax ci wali dafa am benn xissa bu ñuy nettali benn waay bu ñëw ne ko dañoo bëgg a bind wali yàlla mu ne ko man de xam naa mënuma am garaat ci bokk ci liste ba waaye boole ma rek ci liste ña nga xam ne bëgg nañ wali yàlla bi ñu yóbbee liste bi yàlla ne waaw mahiballahum yàlla ne ñii kii bëgg gim leen bëgg def ko ca kaw liste ba ba mu nekk bu nekk sax ci suuf def ko ci kaw liste ba comme lañ lay wax ci burda naan li saadatun min azzihim a'damuhum fawqal jibaa dégg nga ñi nga xam ne tedd na ñeel na leen góor yooyu nga xam ne seen tànk yi ñu ngi ko teg ci kaw jogre yi bu ne in lam akun min fali bu fekkee mënumaa bokk ci ñoom kon nag man may ma ci seen tedd nga rek بحزهم عز وجاه وبجاههم وبحزهم طيب لنا عيش الحياة واكتب لنا بالخير يا من لا لنا رب الشوا yow mi nga xam ne yow yàlla yaay ki tedd yaay ki baax même su fekkee mënuma bokk ci ñooñu nang ma boole ma sopp leen moo tax boo soppee ma sëriñ dégg nga sëriñ Baba Seck Mame Borom Touba nga sopp te Mame Borom Touba ku ko sopp mooy lan jannatu
am nga jannatu naim ndax nee na sama bakkan yàlla mosu koo diri ci jëm ci lu may lu neex yàlla loo xaadani dararu naaru dunya loru addina man Sëriñ Tuubaa du ma gane si waaye lam yal xu nii dégg nga dararu naaru dunya waaye loru ak addina àllaaxira du ma jege man moom te yeneen ci moo waxoon na nit ki kam bëgg ñoom ñaar ñooy àndandoo dëkk yow mar'u ma'a man ahabba al mar'u ma'a man ahabba ki nga bëgg yéenay dëkkandoor aljana léegi imaginer nga bëgg ku mel ni maam borom Tuubaa ëllëg mu ne ci jannatu naim nga bëgg Serigne Babou Seck mu ne ëllëg jannatu naim laa budde yéen ñaar yéen a fay na wallaay dëgg la donc ñun bëggeel googu lañ am ci moom considération lañ am waaye moom itam ñun duñ ko bëggee considéré ko moom daf ñoo delloo yëg-yëg bi xam nga nit mën nga koo yëg waaye nam jëflante yow rek ci mbëggeel bi ci yow waaye maam sëñ Babou boo ko jegee dafay yokk sa mbëggeel ci moom parce que da nga koy fekk mu gën laa màggal gën laa bëgg gën laa wóolu gën laa sopp kooku mënoo def li ngay dañ koy bëgg da ñu koy roy ci wàllu boobu loolu mooy si baax moom Serigne Sam Mbaye di wëla rek Serigne Babacar Seck ñu amaat mbégte bu baax di li ñu doon wax yëpp ci xam-xam ci dal ci teew ci nangu ñu cëram yëpp ci yow gis nañ ko ndax feeñ na ci sa wax di la ñaanal suñu borom yokk wér gi yokk xam-xam bi dolli taxawaay bi waaye gis nga bis bi nga xamante ni chaque année ren bii la 29e édition ñu ko fiy taxawal waaye ku ne gis na Serigne Babacar dëkk bi ni ñu koy wuysee ndaw ñu wuy si ko mag ñu wuy si ko yëpp dëkkaan yi nga xamante ni ñoo wër gox yëpp wuy si ko lépp ci doxalinam comme ni nga ko waxee kenn ku ci nekk relation boobu la am ak yow waaye jotaay bi sëriñ bi bëggoon nañoo xam ñi fiy ñëw jotaay bi lan lañ fi mën a jëlee maanaam liñ fay jëlee mooy ngërmande yàlla waaw benn góor daf ma wax ne ma yàlla li muy wax ci alquran naan fa firru ilallahi daw leen jëm ci yàlla mu ne ma daw jëm ci yàlla mooy nga ñëw ci jotaay yu mel nii yonent ci yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jotaay yu mel nii fépp ko yàlla fuñ ko tant di tudd yàlla yàlla dafay yebal ay malaaka yoo xam ne buñ ñëwee dañ leen di muur seen mbagg yi buñ demee ñu rendre yàlla compte ne fekk naa ay jaam yoo xam ne ñu ngi jógee dina tuddee yàlla laaj malaaka yi te moo gën a xam ne ñii dajee fa nga xam ne Serigne Babou moo leen fa andi lan lañ bëgg ñu ne ko aljana lan lañu ragal safara ndax gis nañ aljana déedéet ndax gis nañ safara déedéet buñ gisoon aljana mu ne ko dinañ ko gën a bëgg buñ gisoon safara nañ ko gën a ragal mu ne malaaka yi wax yàlla wax leen ne waxal ne ñooñu baal naa leen seen mbooleen bakkaar yi njëkk ak yu mujj mu ne dañ ko gis malaaka bu ne bàyyi sàmm la mi fa waaye jotaay bi yóbbu ko foon waaw dafa amoon soxla bu ñu uti marché rek jaat fi di xoolaale jotaay bi yàlla ne foofu laa yasxaa bihim jalisu mu ne ñooñu qu'importe ku toogaaleeg ñoom doo taxaa bi kon bis bi maanaam ci jotaay yooyu la bokk jotaay yi nga xam ne yow boo fi teewee dañ lay effacer say bakkaar dañ lay génneel maanaam mbon gu nekkoon ci yow képp ku teew ci jotaay bi te teew maanaam mën nga fay nekk ak jëmm te teewoo maanaam mën nga ñëw ak jëmm fekk teewoo teew ci jotaay bi mooy ñëw nga gis ne yàlla tax ñu oote gis ne maanaam damay ñëw ngir sama mbokki jullit waaye su fekkee ne da ngay dem ci jotaay te yaa ngi xool sikki yaa ngi xool lu yàqu nga wax kooku demoo ci jotaay yow sa jëmm fa rek waaye yow teewoo ci teew ci jotaay mooy sa xel dafay teew sa xol dafay teew sa ruux bi dafay teew su boobaa la la yàlla di tibbalee ci ñi nga xam ne daf lay boole ci jaamu ne fadxulul ibaadi fadxulul jannati yaa ngi ko mën a amee ci jotaay parce que fii la ñu mën a may bakkan bi ba mu mën a jógee ci nafs amaara bi suuf yóbbu ko ci nafs mutmainna yàlla ne ayatuwal nafs mutmainna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxulul ibaadi fadxulul jannati yow bakkan bu dal bi dëppal nga dellu ci sa borom nag mooy nga teew ci jotaay yàlla dégg ñu waxtaan la ci góor gu baax ga mooy maam Bamba nga xam ne nee na yàlla may na ma sax lu may malaaka yi yàlla may na ma loo xam ne mayit ko benn mu nekk ndax allam te ni maa lam qablal xalq yàlla ba may xamal man ba borom Tuubaa boobu yàlla bindagu dara mu ne la man yàlla may na ma loo xam ne mayit ko sax malaaka yi parce que may na ko mu defar ko mel ni sëñ Baaw Seck loolu malaaka amul may na ko mu xittal nit ñi ci jaamu yàlla loolu malaaka amul may na nit ñi samp ay junni juma ay jàkka ñu jaamu yàlla samp na ay xaafizul Qur'an loolu benn malaaka wallahi dëgg maam borom Tuubaa li ko yàlla may ci zahir te may ko malaaka rek dafa macha Allah fii boo fi ñëwee nga déglu ñu waxtaan la ci góor googu nga am bëggee ci wàllu yàlla
te yàlla nee na ku bëgg samay waliyu rek texe ñeel na la ku leen noonoo man aadaali waliyun faqad azantuhu bil harbi képp ku noonoo sama waliyu yow déclaré naa la xare kon safaan bi mooy ku leen bëgg yàlla boole la kay so dëgg la wallaay dëgg la donc loolu moom lañ fi jëlee mooy taqwatu billahi te góor ga waxoon na ne at taqwa huwa al miftaahu jami al matalibi lil abdi taqwa mooy caabi mboolem lu jaam di sakku min al ilmi wal wilayatu wal jannatu wal bushra wal najatu wa salamatu min al a'da'i wal aqibatu al mahmudatu yaa ngi ko mën a amee rek ci baata taqwa jotaay mel nii ñoo fi ngay amee ragal yàlla dañuy sippee parce que fii kenn fi ñëw jëlee fi rëy loo fi jëlee ngëm yàlla dëgg la sa ngëm yàlla bu yokk yàlla boole la ci ñi ñuy teral ëllëg moo tax daal jotaay bi ñu ngi ci gis yokkute te njëriñ biñ fi mën a jëlee rek mooy ragal yàlla soo demee ci jotaay yàlla te ragaloo ca yàlla yow sa dem ca jotaay yaa ca jëmma dem waaye yow demoo macha allah jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi rafet yi so ñaan nga ñu bu baax a baax di santal la jërëjëfal la ci xam-xam bu rafet bi nga xamante ni wax dëgg fa ne yàlla ñëpp jëriñoo nañ ci alhamdulilah waaye fi ñuy tëjee rek ci question bi ñuy tëjee rek mooy jotaay yi lu tax ñu war koo jëmmal jëm koo bari rawatina ci tolluwaayu jamono lu tax li tax ñu war ko bëril dafa am góor gu wax ne diine waaw bu saxee ci dëkk dëgg la ndaw yee ci dimbale mag ñi mu ne waaye caaxaan bu saxee ci dëkk mag ñee ci dimbale ndaw ñi dégguma la de mu ne diine waaw bu saxee ci dëkk waaw ndaw ñee ci dimbale mag ñi waaye bu caaxaan saxee ci dëkk mag ñee ci dimbale ndaw ñi su fekkoon ne maanaam képp kuy mag tant nga comme ni Serigne Babou def waaw ndi ko noonu képp ku juddoo te mbaax rek ngay xam ndax xale lu mu gis rek loolu lay roy dëgg la su juddoo rek gis ne ñëpp ñu ngi dem ci jotaay te seen kurus di jaamu yàlla dafay gëm ne moom lii mooy dund wallaay su juddoo ci kër gis ne ñëpp a ngi dajee di jëw dafay jàpp ne jëw mooy dund dëgg la donc jotaay yi liñ ci amee mooy amee nañ ci da ndëm yàlla waaye li tax ñu war koo bari mooy ngir moom yokk ñu ñun ñu gën a jublu yàlla ngir ñu gën a xam maanaam dayoo bi nga xam ne yàlla may na ko ummatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne ko sa umma bi ñoo ma gënal ci mbooleen umma yi yonent bi ne man maay sang yonent yi waaye yéen yéenay sang xeeti donc li ñu amee fii mooy lan dinañ ci jëlee jublu yàlla dinañ ci li tax ñu war koo baril mooy suuf si dafa war a dund waaw xam nga suuf li koy dundal leer la te xasaay di ñuy jàng jeex na xasaay di ñuy jàng muy sotteeku ci suuf si képp ku juddu ci suuf si daanu ci suuf si rek yàlla dafay def ci sa kii bi loolu kon ñi santaat yàlla bu baax comme ni ko waxee léegi ni ñu wàccee ak ki nga xamante ne mooy Serigne Samb Ba di koo xamante ni jàmbaar la mooy bu toogoon fee am luñ doon waxtaan ci diggante moom ak Serigne Babacar ak jotaay yu mel ni ñi toog ak ki nga xamante ni kenn la it ci keno daara Xidmatul Xadim di Serigne Cheikh Balde du gan ci yéen waaye du gan it ci suñuy plateau ngir ni yàgg nañoo jotaayante ak moom ci jotaay yu mel ni mu mel ni que dañ koy dalal mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk yi balaa ñuy ñëw ak moom ci question yi Serigne bi ngay nuyu di ziar damay nga nuyoo ñi nga xamante ni ñooy mbokk yi nga xamante ni ñoo lay suivre asalaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Massamba ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax den ziar tàmbale si nuyu di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mbooleem kilifa yi wut yëpp kenn ku nekk naka noonu di ziare seen di ziare mbooleem kilifa yi xam ne ak kilifa mën a nekk rek te diine ba yitteel bu ko defee ñu ngi ziare den ndokkee ci bisu màggal bu tëdd bi nga xam ne yàlla may tey jii tey jërëjëf ñu sant Yàlla bu baax ci nuyoo bu am solo bi waaye sëriñ bi ku gis jotaay bi xam ni ren ji la 29e édition yàgg nañ ko fee taxawal waaye lépp it di meññetu Cheikh Laye rek balaa ñuy sori dañ lay laaj kan mooy Cheikh Laye waaw Cheikh Abdoulaye kan mooy Cheikh Laye waaw Cheikh Abdoulaye bu ñu ko dee wax dañ naan dimbal la yoo xamante ne taalibe Sëriñ Tuubaa la koo xamante ne daal teel a bëgg yàlla lool mu teel a doon yitteem teel ko bëgg lool di ko xeñtoo fu ne di ko xeñtoo ne ba yàlla dogal ci mbaaxam mu daje ku baax ku ñuy wax Mawlana Cheikh Sidi Ahmed radiyallahu anhu nga xam ne nit yàlla yi nañ daan tànnee wala nañ daan xàmmee seen nit yàlla bi keroog ba Cheikh Sidi Ahmed dajeeg moom xam na ne kii taalibeem la ci nett la goo xamante ne mën naa gën a gudd waaye ci gàttal ba mu dajee Cheikh Sidi Ahmed ba nuyu ko di yëlanteeg moom da ko ne ko Abdallah yow ci man nga bokk waaw daa jaar ci turam ne ko Abdallah yow ci man nga bokk kon cër la boo xamante ne cëram la woon il faut que mu dajee ki nga xamante ne moom dëgg-dëgg sëriñam te ba mu dajee moom rek moom xàmmee na ko ci noonu la ànd ak moom liggéey ak moom ba keroo mu koy gërëm ngërëm bi nag mooy la sëñ Tuubaa waxoon ulaa'ika al-qawmu laa yashqaa jalisuhum iz yaksibuuna al-muriidiina saadaati moom nag ba mu taxaw Cheikh Sidi Ahmed loolu la fa jëlee loolu yi nag mooy cër boo xamante ne cër bu rëy la boo xam ne képp ku jëlee képp ku topp sëriñ rek ah loolu nga fa war a mën a jëlee moom nag mu jëlee fa loolu yi nag am lu mu def ci moom
tëggaat ko def ko beneen nit man koo xamante ne bëggam yàlla daa mat sëkk bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat sëkk bëgg ma Sëriñ Tuubaa mat sëkk yitteem jëpp daal doon yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa kon moom bu ñu ko doon tëgg nit ko mooy koo xam daal laa jeex ci Sëriñ Tuubaa jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex ci ki nga xamante ne mooy sunu borom subhanahu wa taala itteem yëpp doon yaatal leeru lislaam itteem yëpp doon fexe ñu tàggate ay nit ñu samp ay nit ñu defare ay nit. jërëjëf ñu mel ne kii Cheikh Laye ñun ñëpp xam nañ ni wala daanaka jamono teew ñoom moom sax waaye suñuy nopp may nañ ñu gis ni moom missionnaire la ku nekk xam ne ni mission moom yamul woon rek ci Sénégal waaye daan na génn sax bu ci Sénégal mu nekkoon koo xamante ni taarix bind na ko ngir jëfam juré mu nekk buñ sampoon abrage rek bëggoon a xam lan moo doonoon mission moom Cheikh Laye yéen ñi nga xamante ni yéen a yaroo ci keppaaram wala yéen ñi nga xamante ni yéen a gimmee ci keppaaram lan ngeen ciy wax. waaw mission bi suñ ko dee nett dañ koy delloo ci la ko Cheikh Sidi Ahmed Raxol radiyallahu taala anhu da ko woon Abdoulaye na nga fexee dégg làkk bu nekk nga fexee dëgg la da nga fexee dégg làkk bu nekk waaw na nga fexee dégg làkk bu nekk ndax fu ne war nga faa dem ngir yaatal li nga xam ne mooy jàngale Serigne Touba moom nag loolu moo doon mission am mooy doon jëmm joo xamante ne yaatal ak di xamle ak di yar ay ak tàggat leen xamal leen yàlla ak yónni bee Serigne Touba ba ñooñu ëllëg ñu doon ay lamp ci fépp foo xamante ne mën nañ fa nekk loolu doon moom moo doon yitteem Cheikh Sidi Ahmed teel ko ràññee teel a xam ne moom potentialité yi yor daje si moom dajale si moom na mën a toppee na ni mu sant ko jiital ko jël li ñuy wax xitmatul xadim fii maayidul rahim wa yuxiitul rajim wa yunji jahim mais abyaat yoo xam ne Serigne Touba si bopp moo ko bindoon joxoon ko Cheikh Sidi Ahmed ne ko jamono nga ñëw di nga dajeeg aw nit ci sama xeet di ay naar di nga dajeeg ay nit ci sama xeet ñu ay nit ku ñuul su waa nga jël tur wii nga jox leen monsieur Ablaye Dieye waaw moo tax Cheikh Sidi Ahmed bi mu tollee ci jël mbir ma jébbal ko Cheikh Sidi Ahmed Cheikh Abdoulahi da ko gën Abdoulahi jërëjëf wallahi jërëjëf xam na la jërëjëf yàlla gërëm na yonent bi gërëm na Sëriñ Tuubaa gërëm na te man ñu gërëm naa daal di jël yéen yëf ya daal di koy jox ne ko lii mooy soo yoon mooy xidmatul xayr bi jël Sëriñ Tuubaa suñu maayidul rahim ci lu yàlla gërëm nga xam nga Sëriñ Tuubaa dafa xoon moom lépp comme yàlla la bana ci am ri bil kitaab al xadis abdana xadiman aidan min xabis bara añuna xaaliqo min siwaahu wa xaadina min laa yara sarwaahu kon képp koo xam ne yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa da nga koy liggéey ci liggéey boo xamante ne da nga koy teg ci alxuraan teg ko ci sunna Sëriñ Tuubaa sallallahu alayhi wa sallam moo tax mission boobu moo doon lan mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ci lu yàlla gërëm so ay liggéey la Sëriñ Tuubaa ci lu yàlla gërëm loolu day meloo siraane te day tax mu safar dëgg kon loolu moo doon mission yëpp yi nga xam ne moom la yonent yi alayhi salaam daan doonante moom la Seydina Moussa doon na ci Seydina Chouaïb moom la Seydina Isa doon na ci Moussa moom la Seydina Mouhamed nga xam ne mooy ndey lépp loolu daan jox saxaaba yi awliyaa yi loolu lañ daan di jox seen gaay yi mu dajeeg Cheikh Sidi Ahmed mu jël wet woowu jox ko wet woowu nag jox ko suñu jon yàlla tey kon daal ci gàttal daal moom daal loolu moo doon mission mooy lan mooy fexe ba tàggat ay nit yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa su ko waxee nag nga xam ne liggéey fii la tàmbali ci Sénégal waaye dem na tey jii ba fa sori kenn bu ñëpp xam na ne semaine semaine UNESCO njëkk a am bokk na ci ko jiite ñoom si sàmm Cheikh Abdoulaye Dieye nii ak ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Salam xam ne liggéey bu rëy liggéey yaatal na it yoon Sëriñ Tuubaa ci ay yu bëri yu wuute boo demee États-Unis tey jii boo demee Madagascar fekk boo demee Italie fekk boo demee France bi fekk boo demee Afrique du Sud fii ay nit ñoo xamante ne moo tàggat dafa leer boo damaa xuus bu laaj wax nan nga leen ci alxuraan nan nga leen ci xasida ba tey jii alhamdulilahi liggéey boobu yëpp wuute na waaye sant dëgg la jërëjëf sëñ bi kon ñuy tënk rek nga xamante ni waxtu bi moo ñu lañ mu gën a yaatu waaye kenn ku ci nekk xam na ni Serigne Babacar kenn la ci ñi nga xamante ni meññetu Cheikh Abdoulaye Dieye la nga xamante ni mën nañoo wax ni doomu ruuxam la waaw doomu ruuxam la te di ko xamante ni ku jàmbaar la waaye ku nekk xam na ni lii muy taxawal ci bis bii nii du lu yomb du lu ndaw ndax mënoon nañoo xam lan mooy sabab bi ak woote bi nan la accès ci moom ba muy taxawal bis bi waaw suñu Babacar nag moom daa bind rek ñëw Cees dajeeg koo daara la Sëriñ Tuubaa doon wax naan boobu dagal mooy xam nooy xamee sëriñ moom sëriñ ba ko gars yi laajee kenn ku ne naan da ngay xam fépp suuf na ma tolloog cero garab bu toogee da nga war a xam ne Sëriñ Tuubaa ne loolu yow mën a
mooy saa yu gisee aw gaay waaw nga gis ñoom ay melokaan yoo xam ne su doon sa soog mu ne mu tàbbee ci yow ñooñee fa ñuy soog waaw kooku nga sëriñ Cheikh Babacar looloo ko daal daa ñu Thiès am ñu gis sànq maa ngi jégalu sànq bu ma toogee bi ñuy toogee moom damaa dégg mu ne damaa judd ñaari yoon judd naa fii waaye bu ma demee Thiès mu fa judd naa boo xamante ni daanaka moo tax mun maa bàyyi waa Thiès lu ma leen a fàttali moo tax ma fonk ko li nga wax rek fa la juddaatee mbokk taalibe waaw ñu xam ne waaw yàlla na mu daw gis daal boobu yàggee wax na moom naxe sëriñ bi teel koo teg loxo nga xam pastéefam ak itteem ak bëgg sëriñ Tuubaa ak mu nekk ak moom mu nekk ak moom noonu daanaka bu nekk ak moom yàggu ndax deful at ci ñetti weer ñeent vacances jot mu ne ko boo delloo mel nga sa wax jox kaamil alxuraan jox ne ko boo demee nag fa samp daara ji tey jii nag bu tax boobu mën naa ne ay fukki at ak juróom-ñett la sënk nga xamante ne ci la ko jox boobu ak léegi mu téye ko nag di ko doxal comme na ko sëriñ bi daan doxalee ak ñu ko bëggee woon te it képp ñu nga sa samp ci bërëb boobu nekk moom nag mu am ci tey kon bés bi ndigal la loo xam ne sëriñ bi ko jox te mooy le sëriñ bi daan wax rek ne saxaaba yi yaroon nañ leen yar bu toll nii fépp fu ñu mën a nekk ay lamp lañ doon di leeral bërëb bu ne moom la ñu doon ab lamp boo xam ne buñ fi téye ki ma ta jox ndigal moo ko jox monsieur Ablaye te nag loolu sëñ Ablaye joxe ndigal mooy ndigal la yëg na ba ca kaw jërëjëf li wala fi di wax lu juuf ne xajandoowul ci cin bi amaana buñ ko defee naa ko waaye wax moo ñu xaw a faj waaye dernière question bu ñuy kii rek tëjee rek mooy ci sa biir wax da nga wax ne Cheikh Abdoulaye Dieye missionnaire la woon waaye mission boobu nañ ndax ñi ngi ko fi bàyyeel ba tey ndax ñi ngi gis ni mission boobu noonu lam ci doom séntu ak lu ñu doon xaar mission boobu mi ngi dox alhamdulilah rek incha allah ci alhamdulilah mooy mi ngi dox ba suñu jonne yàlla tey ji mbir bi leer yàlla taxaw Cheikh Abdoulaye bàyyi na fi ay doomu deret ña ngi góorgóor seen kéemtalaay kattan bàyyi na fi ay doomu roox ñu ngi ciy góorgóor seen kéemtalaay tey ji foo dem ci réew fi tàmbale ci Thiès Dakar Ndar ba génn réew mi dëgg la liggéey boobu mu ngi dox ba léegi dem ci daara jàng alxuraan ña ngay jàng xasida yi tarbiya ba ma ngay continuer ay nit ñu fay gindikoo di nekk ay borom xam-xam boole seen njàngum tubaab ci ñu ci toll boole koog seen diine ñoo yor seen i métier góorgóor la seen bi loolu bëggoon ñu war a toll ci liggéey ña ngay liggéey ña toll ci jàng ña ngay jàng te tarbiya baa nga dox alhamdulilah mooy lépp te tarbiya alhamdulilah la mooy loo tax sëñ baa ñëw macha allah jërëjëf ñu santaat bu baax a baax moom Serigne Cheikh Balde di cadre ci daara Xidmatul Xadim bu nekk fële ca Thiès dafa doxal liggéey bu am solo comme li Serigne Babacar di doxal fii dëkk bi nga xamante ne mooy man na sama ak Dakar moom it moom la fa taxawee mu nekk taxawaay boo xamante ne boo sëkk la di jàppale Serigne Babacar ci lépp waaye di wéyale li nga xamante ne moom monsieur Cheikh Abdoulaye Dieye di jàmbaar di ko ñaan borom subhanahu wa taala duñ ko dolli waaye lépp loo xamante ni moom moo doon bëgg-bëgg Cheikh Abdoulaye Dieye wala yéeneem boo xamante ne amoon na ko ci liggéey Serigne Touba te matalu ko ñu leen koy ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoo taawu liggéey boobu suñu borom taxawu leen ci ñu ko mottali seen yéene bi ñuy sant la jaajëfalaat bu baax ci teewaay bi waaye ci yéene bi ak xam-xam bu rafet bi ñaan borom bàyyi la ba ci kanam jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah di baax di yeesalaat suñu nuyoo ak suñu ziar ci kilifa yi nga xamante ni bu baax léegi ñu nag ñoom ñooy ànd suñu plateau yi nga xamante ni ñu ngi koy teewal Serigne Abdou Aïdara di ko xamante ni wëlëre Serigne Babacar nit ku baax taxawaayam ci bis bi kenn naatalu ko ndax saa yu ñëwee mu jugee fu sori bàyyi tey bari waaye lépp it ci taxawaayam ci digganteem ak Serigne Babacar looloo ko waral Serigne bi ñu taxawal jotaay bu mel nii ngir yéen xam ne seen xam-xam ëpp na ngeen dem ba ñëw te nit ñi jariñoo ci tax ñu créé plateau yu mel nii ngir su ngeen ñëwee ngeen jaar fi rek ngir bu jàpp ci 10 minutes incha allah baa xëy ci seen xam-xam balaa ñu sori ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñoo mbokk yi nga xamante ne ñoo lay suivre ci xibaar bi jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh ñu ngi lay fay nuyoo ñu tamit nuyuwaat suñu nuyoo bopp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan di ñu déglu
ci bés bu màgg bi nga xam ne tey ngont lu barke la yàlla wërsëgal ñu bokk si ñoo xam ne sëriñ bi woo na leen yàlla wërsëgal ñu tamit ñu bokk si ñu wuyu si ndax doomu aadama moom dañ ko woo te du wuyu si kon nag nga wooyee ci njëriñ yàlla baaxee nga am jotam mun a wuyu si loolu tam beneen ndollal la beneen sant yàlla ñu ngi ndokkeel bokk taalibe yëpp waaye di ndokkeel nag ki nga xam ne moo ñu invité fii muy Serigne Babacar Seck mi nga xam ne fa tabarakallahu lii yàgg na ko taxawal ay at daan si invité suñu wéju Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu daan ci ñëw ba mu ñëw ko fi mu continuer kóllëre gi diggante moom ak njaboot bi tax na at bu ne xalifa bi dana ma fi yebal ma ñëw teewal ko fi teewal fi njaboot Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yëpp si bépp màgg bi waaw parce que ñu ngi si ndokkeel daal julli yëpp di si ñaanal yàlla ñëpp lépp loo xam ne daal jàmm yëngu na ko si rek ñaan yàlla defal ko si barke te yàlla bu mu doon suñu caatab jotaay yàlla ko yàgg fekkee ni ko te yàlla di ko gërëm barke allahumma amiin yéen i suñu borom bàyyi leen fi ndax seen teewaay am na njëriñ waaye wéttal lii ci sëñ Babacar ndax saa yu gersu gis ñu mel ni yéen ci cër ci ñoo xamante ne ay doomu soxna ñëw gunge ko ci bisam bi moom loolu lu koy neex la lu ñuy sagoo la bu leen jaajëfalaat yéen ci seen taxawaay bu baax ci bis bi ci mel ni kii question bu ñu bëgg rek nga baaxee ñu ci mooy tey boo ñu bëggoon tënkal li nga xamante ne mooy doxalinu murit sëriñ bi lan ngañ cee wax waaw doxalinu murit bee moom soo ko déggee mooy doxalinu taalibe rek doxalinu taalibe nag mooy doxalinu jullit ndax yoonu murit nga xam ne moo ko fondé muy Mawlana Khadim Rasoul moom radiyallahu taala anhu moom toppee ko may lu am nii topp kenn yonent bi la topp te dañu wax ne innal mutabi'ata taj'alu tabi'i ka'annahu juz'un min al-mad'i walaw kana ajnabiyyan aji topp bi dana dem ba nekk xaaj ci kam topp mën ko juru ku ne xam ne ne Serigne Touba topp yonent bi moo ko may dem ba tax na fépp fu ñu ko tuddee rek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ciy teg Serigne Touba suñu yeboon mënoon nañu wax sax ne santam mooy Rasulullah rek ndax suñu ne Xaadim Rasulullah la ciy teg te loolu dara meewul ko bu toppee su ko defee nag kon yoon la boo xam ne kenn du si jëriñu lu ku nangoo toppee waaw man ñi nga xam ne toppoon nañ Serigne Touba donte bokkuñ sax si askan ni deret wala bokkuñ ci meen waaye topp wuñ ko toppoon ba jël seen lépp seen ko Serigne bi tey teraanga am nañ seen i njaboot am nañ tiraanga seen seet am nañ tiraanga lépp lu bokk si ñoom taxoon nañ tiraanga te dana may leen ko lu seen maam yooyu toppoon Serigne Touba bi nga xam ne moom yëmut na toppoon topp nag képp koo xam ne bëgg nga jëriñ xam nga nangu ñaara fi ne topp ndeyjoor rek mu jëmee la ci yonent bi dugal la àddina ëllëg baa nga topp càmmoñ mu jëmee la si yooni Iblis ëllëg mu dugal la safar yàlla incha allah boo dem su ko fekk kon topp mënut a ñàkk dégg naa nag sama rakk bi baax boo xam ne Serigne Moustapha moom tabaaraka la nabi la waxtaankat la mu ne daa waxtaan ak benn murid kooku ne ko murid ñett yi murid war a ko wax waaw mooy murid war a wax ne murid laa waaye murid laa waaye kon mel na ne am na wax ne suñ la ko tegee doo ko nangu mu ne murid war sa wax ne lii lépp ak sëriñ bi la kon murid war ta sëkk sëriñam lu sëriñam dafa war a jàpp ne keroog loolu moo jaadu ci moom waaw dëgg la yaa nga dégg waaw murid laa waaye lii lépp ak sëriñ bi la waaw ñetteel bi mooy su duutoon ak sëriñ bi waaw su ko defee kon loolu maanaam kon mel na ni yow def nga waaye def bi àgg sa xol sëriñ bi dana say forcé maanaam nangoo ommatu bi daal nangoo ommatu bi luñ la jox nga jël loolu mooy murid dëgg murid daal dëgg si gàttal daal mooy koo xam ne dafa war a nekk niiw rek ci kanam ko topp niiw nag du taamu sàngee leen ma nii bokkul la da cheikh kama yitan wudan bayna yaday ghasili tantafi'a loolu waxoon waaw koy mu su ko defee nag kon loolu mooy murid xaq nga murid dafa war a nekk murid comme Cheikh Ibra Fall ni mu meloon nga xam ne bu toog ak sëriñ bi day mel ni néew bu ñuy laat su jógee dañ koy firil li ko sëñ bi doon wax ca tarbiya ba ndax dootu fa nekk ñëw ñu ci yar ga waaw su ko defee nag kon murid daal dëgg-dëgg soo ko déggee daal mooy julli dëgg rek murid daal soo ko déggee dëgg daal si gàttal daal mooy nangoo toppe ku nangoo toppe nag te ki nga topp aw yoon yàgg yegg rek mën a waaxu rek dañu wax ne aw yoon a ko gën ndax mën a waaxu te awoo yoon mu nga gëlam ci àll bi ba daanu ci àll boo xam ne da nga koy loolu waaye nag boo awee yoon yàgg daal ci dëkk ku nekk xam ni sëriñ bi yar comme ko tey woon ak xam-xam waaw gis ni ñu ci bari xaw nañ koo négliger te xam ni yoon bi ñaar la ndax sëriñ bi dafa wax ni fa ma jëlee yar moo fekkoon lu ko gën man dem ko waaye dama ko faa fekk yar googu nag sëriñ bi ci mën a wax ak tolluwaayu jamono rawatina ci jeunesse bi jamono bu toll nii dégg naa ko suñu benn lamiñu kilifa Oustaz Omar Lo di imam bu mag di borom xam-xam bu mag dafa wax ne doomu aadama li ñuy bëri ñeenti xaaj lañ ñeenti xaaj yi mooy koo xam ne dañ ko yar jàngal dëgg sëñ Tuubaa loolu la fondé yoon ak koo xam ne dañ ko jàngal te yaruñ ko mu sëñ ko yar dëkk ak koo xam ne dañ ko yar
te jàngaluñ ko yoon mooy ñi nga xam ne dootu a jàng sax toppoon sëriñ bi ak yar tey ñi nga am tiraanga ak koo xam ne jàngaluñ ko yaruñ ko sëriñ bi mu ne képp koo xam ne dañ koo jàngal yar ko fu mu dem dañ ko lawal sigaada dana nekk tiraanga ba keroog muy dee du dagg mu ngir lan yar gi ak xam-xam mu ne koo xam ne dañ koo jàngal te yaruñ ko dañ ko lawal sigaada it tey boo léegi dañ laal sigaada bi ndax ñàkk yaram dana tax ñu folli ko mu ne ñetteel bi mooy koo xam ne dañ koo yar waa jàngaluñ mu ne fu mu dem bu bokkul si njiit yi tiraanga ñu fay séddal dana ci am ndax yaram mu ne koo xam ne nag yaruñ ko jàngaluñ ko ay kooku mu matériel la rek fu mu nekk lañ ko jëriñ nag kon doomu aadama ñeent yi la su ko defee nag kon yoonu murit jaam bi bu si buggee nekk jëriñu si guddi ñu toll nii jamono duñ toll nii ak mu àddal doxee ñaar yi foog nga teg ko sa kanam mooy xam-xam ak adab wallaay jërëjëf ñu ngi ñu santal ko jaajëfal ko baax Cherif Khatab Aidara lii ëpp na wax ci jotaay bi ndax wallaay ko wax na suñu njort ndax xam-xam bi ñu doon wax ci yow ak dal gis nañ ko ci diiru minute yu ndaw kon gëm naa ne bu ñu gënoon a yaatal yow dinañ ko gën a jëriñ waaye li arab yi wax ne darsul qalil ilmul kasir rek lañ ci jëriñ gàtt na loolu waaye jëriñ na ci njëriñ boo xamante ne buñ ci dëgg dinañ jàpp ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kon ngërëmal bi tax ñu dajee tey mu Cheikh Khadim radiyallahu anhu kon ñi lay jaajëfal baax a baax di la bàyyi nga ay yëngaat ci kaw incha allah ci sa di la santaat baax a baax ci taxawaay bi nga santaat baax di la ñaanal suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi nga ànd kon ñu ngi lay jaajëfalaat di la santaat baax jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm te dellu ndokkal suñu mbokk Babacar Seck nga xam ne mooy ko comme ni ñu ko waxee awalan nit ku baax la nit ku woyof la nit ku yëg doomu aadama la te ku wàccee boppam la it te moo tax ñu ngi rafet njort ci ay mbiram ne yàlla dana ko yëkkati ndax man ta waaja duna qadrihi rafa'ahullah te seen Babacar ku wàccee boppam la ñu koy ñaanal yàlla bis bi yàlla ko yàlla ci ak te képp ku fi ñëw yàlla ko yàlla say aajo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax wa antum bi xayr asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf kon ñu santaat ko baax a baax kon di wax Seydina Ousmane incha allah bu yema woo keneen ci kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci kaw rek ñu amaat ak moom ak jotaay ci li jëm ci bis bi jërëjëf aywa ñu ngi noonu jërëjëf Seydina Ousmane ci taxawaay bu am solo bi léegi mi ngi andil ay borom xam-xam yoo xamante ni wax dëgg fa ne yàlla ku ci toog rek bu jugee nga ñi xam-xam borom xam-xam ak teewoon mu mel ne kii dañoo jëlaat keneen ci borom xam-xam yi nga xamante ni tey teew nañ ci jotaay bi taaral ko Serigne Habib Cissé di wóolóore Serigne Babacar Seck di ko xamante ni jàmbaar la Serigne bi man xam naa sant bi rek moo ci xaw a jaaxal waaye bàyyi nga nuyu ak téléspectateur yi incha allah ngi tàmbale أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على إمام المتقين سيدنا ومولانا ونبينا محمد على الله وعلى آله سيدنا الطاهرين ومن تبعهم في أثرهم إلى يوم الدين ñu ngi delloo nuyoo di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu tedd bi bokk ci biir yi nga xam ne l'islam da leen a am te jullit bi rawati murid bi rawati ku bëgg lu baax ki man cee jariñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dana yàlla day dana ëf ay jamono inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum la nafaxaatin ndeysaan daf ne jamono day am na yenn jamono yoo xam ne sama borom day ëf ay ëfam mu ne nag lenn rek kon mën na leen a jariñ mooy ala fa taarradu laha wa tudriku amaana ngeen mën a jot tilka nafxa benn ca ëf yooyu te mooy leer yàlla yi mooy barkeem yi mooy njëggalam yi xam ne mooy topp jotaay yu mel nii kon ku ko def lu waay màggal ngir yàlla yàlla nga màggal ma yu'azzim hurumatullahi yàlla nee na loolu am na dayo bu rëy kon buñ ci jógee ñu ubbi ci plateau di seet ñun ñu ci yëkkati ay kàddu ngir jëm ca loola loolu lu am solo la ci sama nuyoo gannaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi ziyaara ci Muhammadul Muntaxa gërëm tam Babacar ci woote bu rëy bi di ñaan yàlla bu nekk suñu mujjantelu jataay bu rëy la jataay bu ruuhu di dunde la jataay bu may ngërëm ak yàlla la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Cissé ci ubbi bu am solo boobu nga xamante ne jot nga koo ubbi ku dégg ni ngay waxee rek xam ni xam-xam leeru xam-xam mi ngi ballu di ñaan suñu borom may la laamin wu fecceeku li ñu bëgg a waxtaane incha allah nga mën koo jotale li nga xamante ne mën nga koy yónni waaye mu mel ni kii sëriñ bi bis bi yàgg nga fay teew
ku nekk xam na ne bis bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am cër bu rëy dafa am cër bu rëy Sëriñ Babacar sëgg ko ci cër boo xamante ne cër bu rëy la boo xamante ne kenn ku ci nekk naw ko ci point yoo xam ne la ñu tudd waaye bu ñu bëggee a tënk rek nga xam ne kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laataa ñu ñëw ci digganteem ak jàmbaaram ba bu liggéeykatam bi mag la yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom rek la yàlla am yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moomeelu yàlla dëgg la mu nekk koo xam ne nag laaj bi tontum ñëwul jamono dëgg la mooy dëgg-dëgg kan mooy moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax fal mablaqul ilmi fiihi annahu basharun waaye wa annahu doonuhu aqlun wa aftaaru jotuwaayu xam-xam ci jëmm jooju di alayhi salaatu wasalaam waaw mooy mbindeef la dëgg la ndax siwal maxluqi huwal xaaliq lu dul mbindeef waaw yàlla la dëgg la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila saatihi asami saraf marchita min sarafin lu dul yàlla la rek yonent bi doon na ko dëgg la alayhi salaatu wasalaam moom nag doona ko daf ko yées alxaqlu scientifique yi wala afkaaru wala xalaatkat yi moo tax kon moom tontu bi ñëw fii dëgg la wax na it ne alayhi salaatu wasalaam wax na ne sirri maanaam man sama secret masuunu yàlla daf ko dëxëñ daf ko denc laa yaarifu ni xaqiqatan xayru rabbi na ngeen xam ne kenn mënu maa xam kenn duma xam kenn xamuma kudu sans borom ma bindoon waaw inna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sirrun yàlla denc na ko foo xam ne def ko mbóot moo xam ne def ko noo xam ne laa yu talli owu du ko mos a yër du ko mos a gis du ko mos a xeñtu malakul muqarrab wala nabiul mursal nga jege yàlla ba mel ni mikaayil ak jibril ak israfil ak azrail taxul nga xam ci la alayhi salaatu wasalaam ci mbóot moomu dara nga bokk ci mursaloona yi mooy yàlla tànn la nga jógee ci wala xad aqasallahu misaqan nabiyina mooy yàlla yónni 124 000 prophètes téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junni yàlla seppi ca tilka rusulu fadalna ba'dum ala ba'd wa minhum man kallama Allahu maanaam ñooñu nekk 313 yàlla seppi ci seen biir 25 seppi ci seen biir minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama tànn ca juróom ñu tudd ulul azmi nee na ñooñu nga xam ne nabil mursal lañ waaw maanaam laa yu talli oo mënuñoo xam sama diggante yàlla dara allahu akbar te du nabil muxarrab du malakul muxarrabin kon yàlla daf ko tëj loolu nag mooy wane ne waaw yaa ngi waxtaan loo ko xam ne ci mbir moo xam ne mbir mu xam la ndeysaan loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tàmbali rek diggante mag boroomam sama sirru sama dëgg-dëgg sama mbóot ku yàlla xamu ko laa yaarifu ni xaqiqatan xayru rabbi kon tontu kan la mënta ñëw waaye des na ko leeral nag waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo fi nekkoon amul dara lu nekkandoog moom waaw kaana allahu wala shay'an ma'ahu yàlla ket yàlla kot yàlla dong ahqaaban ay milliards yi junni at muy milliards yoon laa yaarifu adadahu kenn xamul lim yàlla ne ba ma xamee ne njariñ laa te njariñ des koy jariñoo ma bëgg a def njariñ waaw dane xabattu lama arabtullaha ba yàlla bëggee an uxliqa al xalqa mu keree mbindeef te wax naa la ne la lu ñu mbindeef yàlla la nee na xabattu damaa min nóori ci sama leer xam nga yàlla lu mu rëy nee na fa xultu laha ma wax tibb ba ne ko kooni muhammad rasulullah alayhi salatu wasalam doona diinut allah ca la mub ca mub ba la teg ca kanamam na ko doonal diinut bi nee na fa xalaxtu ma bind bi nóoril mustafa kulal asiya lépp loo xam ne dafa war a am maa kaana wa maa sayakoonu lépp lu am ak lu naratee am ñu ne waaw mu ne maa ngi ko bind ci leer boobu
loolu boo demee ci téere yu mag yi wax ci suuf waaw diñ ci dem waaw mënoo waxtaanee yonent bi ci saatiya te waxtaanee woo ko ci nuuriya dëgg la kenn mënu la waxtaanal yonent bi te présenté wul la ko dëgg la te nit ñi dañ ko yemale ñëpp ay grade bëgg koo ber bokkuñu léegi wax naa la ne la kon yàlla dafa tibb ci leeram Seydina Muhammad yow nit rek bu tibboon ci sa jëmm sàkk ko fonk nga lool wallaay dëgg suñu borom nee na kuntu kanzan dama nekkoon di njariñ max fi yan di nëb ma xam ne njariñ bu ñu ko jariñoo amul njariñ waaw fa ahbabtu mu bëgg ñu soppi njariñ loola ba mën koo jariñoo fa xalaqtul xalqa mu bind fa bii yonent bi fa bii 92 fa bii Muhammadin ci yonent bi ci lañ may fa bii fa bii mooy fa bii Muhammadin fa bii 92 la mooy Muhammad sallallahu kii rek lañ mën a jaar yaa rek fa ñu xam kun njëriñ laa te mënuñ maa bañ a jariñoo te yonent bi laa mën a sàkk ngir ñu xam ma jariñoo ma mooy fa bii turu yonent bi yàlla jëkk a bind mooy Habibullahi fa ahbabtu ma sopp waaw cofeel ñëw na waaw kan mooy cofeel gi wax wal habibu alladi li ajlihi xuliqat ghalairullahi kal amlaki wal bashar wa khalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi siwal mahd huwa al habib li nga wax masha Allah sëriñ bi ma daaneel foofu waaw ma wax la nee na kon waaw yàlla mu kenn ku du yonent dëgg la wax naa la ne la fa ahbabtu ma sopp turu yonent bi génn di Habib ma ne foofu wax woo moom sëñ Tuubaa nee na wax woo moom yonent bi alxabib mooy soppe bi yàlla ba allazi ba nga xam ne li ajili yi ngir màggal ko képp ku li xat ci la yàlla bindee xalaaya ko laay mbindeef yëpp ci al am laa ñoo xam malaaka yi la wal basar wala nit nga ne ko loolu nu mu demee nga ne ko loolu nu mu demee waaw mu ne la waaw loolu de ni mu demee danaa la ko wax min nooru fii mu ne mbaa jàppoo ne dañuy sujjootal aadama la woon nga ne ko de bëggoon naa ci xam dara mu ne leer yonent bi la yàlla doon ci nduggul aadama ne sujjootal leen leer bi li nooru fii demeel jaa ngi dellu ci yonent bi leer googu la yàlla doon jël muy toxoo ko tox tarxal maqaamaati lam taxlam walam taru bi allahu akbar su ko yàlla dencee fenn waaw leer ga di màggal yàlla ca kem lam lool bu nekk yàlla toxal ko feneen leer googu waaw ba yàlla bëggee bind dara waaw Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu awwalu ma xalaqa Allahu alqalam yàlla bi nga xam ne moo bind dogali waaw bind li am bi la yàlla jëkk a bind bu ko bind ci leer yoon ci sallallahu alayhi mooy noonu wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun foofu sax la dëgëy mooy nekk la ala xuluqil azim kon dama bindee xalima gi dane waaw bind naa la ci leeru yonent bi waaye uktub bindal xalima gi ne ko maa sa aktub wallaay bind man mun la maa stak ma taxaw rek nga wax mu ne ma bindal loo bind mu ne ko makkaana wa maa sa yakun ila yawmil qiyaama mooy lan loolooy lan mu am tey ak la nar a amati waaw keroog suuf di jeex di rab waaw bindal loolu lii jëkk am ba lay mujj am waaye waxal ne yaa ngi koy bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innahu arada allahu naz'atana abana min nuurihi leer gaay ñëwaat nuurun hasimun xar yara bi usuru xayfara leer ga mooy ñëwaat loolu ngallum comme mooy yonent bi bu ñu la koy présenté ci leer waaye nag jëndil ma wax la lu gën a doyati waar yonent bi yàlla dañuy doxee ni doy waar waaw salli ala lisnayni ramzati kullu lisnayni wa sirruhu fi lisnayni wa zaka zirrul azali maa ngi jullil ak a sëlmal noona lañ jaare ba yow ma alastu bi rabbikum nga xam ne yàggut mu jël ruu yi jur ne yéen ruu yi ma ndax du ma seen borom bëgg a feeñalaat def ak tajliyaatu zaat mooy moom mii wane mu bëgg a wane boppam mu ne ma ndax ruu yi du ma seen borom ñu ne kay mu njëkk a kàttanal yonent bi sallallahu alayhi moo njëkk a wuyu sëñ Tuubaa nee na foofa waaw salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala nee na loolu yow ma ala sula woon awala xablu zawi takallumi
yàlla na yàlla julleeg sëlma ca ka nga xam ne waaw keroog ba yàlla di wax man ndax du ma seen borom waaw moom la yàlla jëkk a kàttanal muuyu yàlla ràng ko garaat yu bari mu sant fa yàlla yàlla na ko def naa la ngay xaatimu nabiina def naa la ngay imaamul mursalina ñaar téeméeri tur laa lay jox moom ñaar téeméeri tur waaw kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi kon ñi tënk rek xam naa fi nga nekkoon kawe na te mun ni sax bëgguma ko ñu dag ko waaye dama am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko muy ku nekk xam na ni Serigne Touba borom billahi ahbabtu rasulullahi nga xam ne daf ko doon waat waaw wax ne yeneen bi mooy sama nafraay mooy sama wéttal mooy ki nga xamante ne su ma feebaree sax bëgg a faju ci moom laay jaaree pour mën a wét Serigne Touba diggante nag moom ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ nga jëwoon ci sëy alhamdulilah tënkal ñu ko rek ci 2 minutes moom dafa dégg rek déclaration bi yàlla def yàlla dane laqad manna allahu ala rasulihi iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yàlla mën na la am maanaam minnatu la am ak ni'matu mooy xéewal gu am fu mu dalee ak fu mu yem ak goo xam ne amut fu muy dalee amut fu muy muy minnatulaay mooy yonent dëgg ak wax la moo yëg leen ne am na fiikum rasulullaay feeg yéen a ngi yëg ne mu ngi ci seen biir rek yéen a ngi am sécurité sëñ Tuubaa loolu la teel a dégg moom nag bi mu ñëwee li mu def rek mooy juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam dane kooku nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa ko ba mu gënal ma sama ndey sëñ soxna Jaara lu muy baax baax ak sëñ Mor Anta Sali jox naa ko addiya yonent bi sax ay woy yërëm moom loolu la wax képp koo xam ne mos nga koo nuyu mu laaj la noo tudd nga ne Mouhamed Al ji ñëw mos naa am benn bis mu dégg koy jàng xasaayit ba wax salli ala laysi safa maa ngi julee ko sëlma ca gaynde gu sell ga yomi badri is wafa mu daanu jël di laajte ana ko wax jooj moom sëriñ bi mag sëñ Tuubaa daanu jël ana ko wax jooj leer dugg na ñu ne ko yaa ko wax ci sa xasida ga waaw mu ne kon baax na damaa jàpp ne am na ko wax yonent bi lu raw la ma ko wax ma laxa saayu waa dem liggéey allahu nit mas naa ñëw ci moom toog mu ne ko ana noo tudd mu ne ko Mohamed sa waajuru jigéen mu ne Amina sa waajuru góor mu ne Abdoulaye xel mi dem ci yonent mu jóg dugg jigéen saa ko dërëm bi nguur bi la doon jag-jag de bu ñëwee tegal ko donc ana nga doon tudd ba bi muy yegg ci ñetteelu yoon ñu ne ko bu ñëwaatee lu mu yor dana la ko dóor mu jóg dem kon sëñ Tuubaa moom foofu la tegoon yonent bi xàmmeetu doon lu saf xorom ak lu saf sukar yonent bi rek nee na bi ma nee ci géej gi lu mu tar-tar taami wa sarabi wa libaasi ak ataani rasulullahi bi la ma doon lekk la ma daan sol moo ma ko daan indil taman dama ko daan gis mu haaya na tan da daan jàkkaarloog moom def na ko ci gànnaar am ko ñëw na ko sërif laa sëyxum nu gudd da ko daan bëggoon nga nuyul ma yonent bi su ma fayee nga wax ma ko nuyul ma Cheikh na Tidiane su ma fayee nga wax ma ko mu ne ko yonent bi fay na la am na kuy mu laasam waaye loolu dinaa la ko te moom laay tëjee mu del ne ko am ku ñëw ne ko man de sërif laa mu ne ceel la ab diir mu ne ko yonent bi wax nga dëgg ndax yonent bi nee na ma sëtal loolu nag li ko def mooy ashaddu hubban lii qawmun yakununa min ba'di yawaddu ahaduhum faqada ahluhu wa nafsuhu wa maaluhu wa annahu ra'ani déclaration ba yonent bi ko def ki ma gën a bëgg sama gannaaw lay ñëw ñi ma gën a bëgg mu ne kenn ca ñoom ahaduhum jàng ko jàngee arab yawaddu ahaduhum faqada ahluhu wa nafsuhu wa maaluhu wa annahu ra'ani am na kenn ci ñoom danaa ko jaral mu ñàkk bakkanam ñàkk njabootam ñàkk alalam te kooku dana ma gis ci àddina sëñ Tuubaa la kusuur yi xalat wal ahlu an yi tafarraqat li madihi lladi am madihu xasir waaye boobu du ci yem doo ci dafa nekk ci kër gi ci njaareem di dox ba yàgg sëñ Daam Abdourahmane topp di topp sëñ Maama Lamine Diop Dagana da yàgg gis mu fukki mu simmi daal lii di dox doxinu taali bay ci benn néeg mu toog Cheikh Mouhamad Lamine bu xel metti ne mu ngi koy topp mu ne ko mu wëññee ko ne ko Ahmadou Lamine bu ma topp xanaa xamoo ne kii woon ci lal bi yonent bi la bu sa bët noonu tegg ci yow da nga seey ci leer kon diggante ma yonent bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kooka kenn ca ñoom danaa ko jaral mu ñàkk bakkanam bayni wa bayni tasab loolu mooy mahabati al muxtaara zayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un loo abdul xadim loo muskana li macha allah kon sëriñ bi wallahi neex na kon fi ñu koy tëjee rek mooy ci
taxawaay bi ku nekk mën nañ Serigne Babacar bis bi mu ñëwee taxawaay bi mu ci am ba day jël sax lenn ci ay Mouhamad ngir décorer rek waaye taxawaay boobu mu ci am loolu lan nga ci jàngee lan lañ ci war a jàngee ak ñun liñ ci jëkk a jàngee mooy deferu waaw bala ngaa matu murit da ngay matu jullit dëgg la murit da ngay nekk da ngay kaana musliman mu'minan muhsinan doog a nekk muridan dëgg la maanaam moom murit la koo xam ne la Sëriñ Tuubaa boole na ko ci njabootam waaw tey muslix la mooy defarkat dëgg la man jaxasoo naa ak moom lool bokk naa sax ci mën naa ne ñi ëpp ñi mu gën a jaxasoo bi ñuy taxawal ko Sëriñ Tuubaa gi maa ngi moom ñëpp nekk waaw ñëw naa fii kuur fa waxtaanee ci dëkk bi ci Sëriñ Tuubaa waaye sëñ Baabu bëgg gi mu bëgg yàlla waaw bëgg ko yonent maanaam liñ ci gis li ci la ñu gisul moo ko ëpp yonent bi kat Muhammadun zikruhu unsi wa ma nuura xalbi wa tudd ko unsi moo may wéttale wa ma faraxati mooy sama mbégte wa nuura xalbi mooy seral sama xol kon lii ma def Sëriñ Tuubaa la ko def li jàng naa ci benn téere mu ne yonent bi day képp ku ko tuddee doom jënd nga sa aljana ku teral ku ko tuddee jënd nga sa aljana kon waaw kon sëñ Baabu lii mu def li ci nit ñi mën a jàngee mooy roy ko aduna moom ñaar la roy ak romb roy lépp lu baax moytu lépp luy am safaan mooy amru bil ma'ruf ak nahyu anil munkar digle lu baax soo diglee lu baax tere nga am safaan boo bàyyi am safaan def lu baax waaye lii mu def lislaam yëpp la ko defal yoonu mu yëpp la ko defal jullit yëpp la ko defal yàlla na ko yàlla fay ak yoonu alayhi salaatu wasalaam ak képp ku fi teew yàlla yàlla fay saa macha allah di Serigne Habib Cissé moom moo wute nag ci Cissé yi ma xam ci Cissé bi moom naa exception la ci yenn waaw jaajëfal bu baax ci xam-xam la taxaw lu bokk la dëgër lu bokk ko fekkee nu bokk waaye ñi fekke ko aju bëree bëri ñu déwén inshallah ñu amiin amiin ak Serigne Mame Ndiaye amiin amiin ya rabbi gërëm ak barke amiin amiin ñëw nga fi wuti yàlla nga daje moom amiin ya Cheikh Khadim amiin ya rabbi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne moom la waxee waaw xanaa sant la rek sant leen jërëjëf ñaan yàlla ngeen yàggal taxawaay bi ñoo moom ñoo bokk gox bi maa ngi féetee diwaanu Kaymoor ñi ma xamul ci àdduna bi bëri wuñu may liggéey suñu baax nag ci xam-xam ak lislaam nekk yarekat ndax mbooloo mi am na fi ñoo xam ne ci man lañ bokk njabootu sëñ Babacar ak sama njaboot genn lañ bés bi may def su ma ko wootee waa këram yi ñoo ma nekk sama wet bésam bi bu ko wootee sama waa kër yi ñu ngi ci wetam maa ngi moom ñu nekk benn te lislaam loolu rek la kon yàlla yokk leen yéen itam defal leen tawfiq barkeel seen lépp barke borom Tuubaa wa axiru da'waana ani alhamdulillahi asalaamaaleykum wa rahmatullah di ko santal Serigne Habib Cissé di jàmbaar waxtaan bi kawe na lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci diggante Cheikh Khadim ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jëf ju màgg ji nga xamante ne Serigne Babacar la waxtaane mu tënk ko ci ay waaye di ko jaajëfal di ko santal jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah